Assalamu alaikum les jeunes. Rabbul Arshil Azim ci mbaxam mo ngi wax ci Qur'an ci sourate Ra'd. Mune inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin. Ñun Yalla duñu changer bép xet, bép mbolo wala sax bép nit, en tout cas bép entité. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndere mbolo mom kurel gogu entité bobu nit koku changé wul ci bopam ba paré ñun Yalla ñu sogu ñew ak suñu ndimmal waaw légui jambar lool daf ñuy dello ci la nga xamné moy li mu ngi ni mu ngi nek ci li nga xamné moy dundam comme tay ji ni nga nek le jeune nek ci ay khat khat ngay poser wo ay questions nan situation bi metti na difficulté yi bari na tay ji ma ngi commencé dugg ci adina ma ngi am tay trop ay charge yo xamne tay ji manuma ci dara ma ngi liggey ma ngi am 100,000 mbaay ma ngi am 200,000 mais tay ji li yennu ci man ci ay charge ta manuma ko dindi 100,000 200,000 manam duma déssé dara nga défé né li fi le lepp yam ta gis nga fi nga nek ni jambar pacc bu ndaw la ci pacc yi parce que adina du li rek gis nga adina du situation bi nga xamne mom nga nek du situation bi nga xamne fofu nga toll parce que comme lima lay wax gis nga yalla no mu wax ak yow ne la duma ñew tank yow changer wu lol li ci yow xam nga moy lan gem gem bi nga xamne da nga gis sa bop ba defé na problème yi yow ya koy régler ba ci lolou ngay taxaw nga ne adina dafa metti lutax mu metti parce que xol nga ne 300,000 nga am nga corréler ko ak li nga xamne mom moy ses charges nga ne c'est pas possible lutax parce que sa doole nga gis fofu la affaire bi ne le jeune amo doole le jeune amo xam xam le jeune amulo man man le jeune duñu dara ci li nga xamne moy magay suñu borom mu ngi ni ñu ngi wëru ci borom bu mat borom borom bo xamne daf ñu jox tout ce dispositif bo taxawé ni nga xamni affaire yi tego da ngay doon nit ku mat da ngay doon nit ko xamne mano ñanki da ngay doon nit ko xamne mano tit da ngay nit ko xamne mano jaxlé parce que ki jaxlé moy ki nga xamne amatul solution kon delu sa borom nga wëru ca mom nga def la nga wara def li sa de sa yoon neeku ci defal li nga wara def li ci dess sa yoon neeku ci jambar te koku ku wëru ci mom ya plus de limite sinon kon da fay am hérésie manam affaire bi du don logique affaire bi non la demé jambar bu ko défé da ngay ñëw duggat ci mécanisme bi nga jubo ak sa environnement nga jubo ak kawnu bi nga jubo ak li nga xamné dispositif bi mom la sa borom jox nga nek ci biir cadre bi yaangi ni nga doxal sa digënté ni ngay jondjo ak sphère yi ak ni ngay jondjo ak réalité yi nga jubbo ak mom bu ko defé nga doon nit ku mat nit ko xamné di nga mëna dëgg dëgg dundu bi nga xamné mo mengo ak la nga xamné mom la sa borom jox manam nga doon nit ko xamné ya wara defar jamono ya wara tabax jamono koku il a tous les moyens il a toutes les cartes en main la jël ñu jox la c'est tout ce qu'on te demande mais bo togué fi di calculer 100,000 do dem kon laaj mo noy def xolal yaangi ci 100,000 par mois dépenses 150,000 par mois wa légui déficit bi manam li 50,000 par mois yo xamné déficit la fo jëm ak mom wa bu féké né légui da nga jappané rek li mo fi né li moy sa man man sa borom bokul li sa pos nga am ndimbalu sa borom bi ñew soralé loko dolem ak mbaxam bi nga xamné man na ñew fekk ci yow soralé loko mais jambar nga bëgg nek ci li da fay metti da fay indi xat xat jambar ken du réfléchir nonou ken du doxé nonou nga wara and xol bu feex xol bo xamné jambar nema la wax da ngay wéru ci sa borom bu ko défé li du don problème parce que déficit bi tamu mëna don problème man la téré nelaw
dang koy baye ak sa borom mom mo koy régler gis nga 100 000 francs yi sa borom mo lako jox ta sa borom amna 300 000 amna 400 000 amna 1 million demal sa xel nga yabal ka ci lolu nga dem truster lolu mais lolu nak pour nga jot ci da ngay jaayante ak mom moy gis nga fi xam nga 100 000 francs mo fi ne lepp yank da duggal ci fi te mou lay tourner bob ak legui mano nek a jour dama bëgg gis nga fi jëlal ma fi 10 000 francs par mois fi xala 90 000 mom mo fi dess 90 000 yi donte 100 000 yi matu won 90 000 yi tam du mat la ca dess baye ko ak sa borom dina ko régler parce xam nga lutax li xam na lay régler ciéb diwlin sukkar li ngay dundé yalla moko yor yow yoroko lol moy affaire bi jëlal ma 10 000 yi nga dem dugal mako ci ben compte bancaire dugalal mako ci nat dugalam ma ko ci tay bu fekkene da nga bëgg def tay ben tol bu ndaw nga fay def nana diko jaay ak yoy dugalal mako fofu dugalal mako ci ben compte bo xamne tay ji dans un an man na don 120 000 nga dugal ko ci ben chak chak nga bay sa bop ak sa borom jëlal ma 10 000 francs yi nga dem dugal mako ci ben way bu jaay ay chak chak chaque mois nga dem dugal fu 10 000 nga koy gager ba mu mat nga dem jël ben chak chak légi lolou xam nga naka lay démé ci configuration bi mbir ma ngi ni xam nga 10 000 fu muy dugg gis nga fi ma la wax ci subconscient bi problème ya ngi fi waye nga né problème yi duma dof lo man ma ngi wéru ci sama borom moy régler sama mbir nabating la ca dess lepp dina ko régler 10 000 yama la wax xola fi lay dugg ci subconscient bi 10 000 boko duggalé fi gis nga ni mu metté ni nga xamne nonu ngay muñalele mu metti ta neena le subconscient bala muy ñew situation de risque am kon yow ya créer risque bi de nga de mu bëgg subconscient bi ñew ci combat bi do tok ni rek naka na ñew dedet du ñewé nonu subconscient da nga yexi situation de risque ba nga xamne tit nga ba tay ji mer nga yaangi joy contane nga ba lenen fofu lay ñewé taxaw mais temps normal li rek y a pas de risque tout bañ mom fu mu tok lo tok japp njamrom di resetal ak sa xex di gérer nak le quotidien comme ni ma la waxé mais pour li mu mën ci dugg da ngay def lu metti xam nga 100 000 nelawo ak ay problème nga natal ci jëla 10 000 ne dang koy denc metti na yalla ci mbaxam ak yermande moy ñew ak ay xéewalum yo xamné man na ñew ci façon bu né bu boba lepp ñew fi woyefal fi indi fi ndox mu sedd affaire yi dal jambar gor gor lu gis nga li nga nek ni situation la bo xamne daf lay togg daf lay defar xamal ne c'est du pain béni manam dafa bax ci yow parce que lolu moy li lay tagat mo lay defar ba nga do nit bu ko defé nga ci xous di xam mbir yi ni mu teudde ngay def ndank ndank li bo démé ba sa yaram ñëmé ko nga am réflexe nga am comportement bi nga am posture bi sa adina ni nga koy bërëngé bu ko défé li mo lay pousse di le pousse ci pousse bo xamné amatul arrière parce que yaangi ci natangé go xamné da fay sax abadan ci katanu yalla waye gëm gëm la kon nga déllu ci borom ba lamu waxon feulé yaang koy fatalaku mu ngi ni hatta yughayyiru ma bi anfusihim changé nga mom suñu borom yeksina ak ndimbalam jox la lepp waaw ne la mu ngok haza ata'una famnun aw amshik bi khayr hisab amatul dañuy joxé famnun aw amshik bi khayr hisab dotu ñu sax konté leppay soti yalna yalla defal lako le jeune na nga dimbaliko li nga xamné yon ba ngok ken waxuko sa borom moko wax jarna la